ñu ngi demoon ba ci Sierra Leone de formuler na ay seetlu daal foofu xam-xam daal moom booba néew na fa. ju bëri am na fa mais liggéey na Sierra Leone parce que am na ñu waxat waar leen ba omat leen ñu dugg ci tarixa bi mu ñaan yàlla moom yàkkamte ñi bi gars yi ñoom bugg ña ko xas xam bugg mu toog fa tuuti mu ne sax am na fa muqaddam yu mu fa def mu mujj naa xam ci ñoom te li tax mu taqdim leen nee na yéene ju wér la en effet mujj na Sierra Leone tubaarkàlla na ñu ñëw ni ñëpp bon mu ne wa kullama azamtu bi raxiili ba tey Sierra Leone yatu bi qaalin min huna wa qiili wa kullama azamtu waxtu ma dogoo rek bi raxiili ci laxas dem waxtu ma buggee ñibbi rek yaatu ñoom ñu indil ma bi xaalin wa xiilin ci nikki naka pour ma toog ay xaala ki xiila rek daal fexe ba ma toog daal moo bon léegi say ñibbi na daal mu ne qalbi dawaaman bi madina arqubu shahra alxabibi id araahu yaqrubu mu ne qalbi suma xol bi bi Madina ma nga Medina la namb fi mu ne mi ngi wàññeeku ba egsi foofu léegi Medina daal la xelam nekk arqubu mbir moom dana ma fuuglu dawaaman ci lu sax di ko bàyyi xel shahral habibi weeru soppe bi muy weeru gàmmu id araahu ndax maa ngi gis na léegi yaqrubu mi ngi jege si maa ngi doon tukki ci fin wu Tabaski donc Tamxarit léegi weeru gàmmu yi nag mu teru saison moo tax léegi retour bi da ngay gis ne daf koy bàkkle waaye nag taraan ci biir mu ne wal abdu laa xawlun wala quwata lah fawattu amri lil ali ma aadala wala abdu jaam bi su ko waxee rek boppam lay wax wala abdu jaam bi jaamu yàlla bii di Ibrahim Niass laa xawla déet benn xeetu pexe wala quwata déet benn xeetu kattan law ñeel ko amul pexe amul kattan pour réaliser li mu bëgg moo tax mu ne fawatu joyal naa amri suma mbir yépp lil wali jëm ci yàlla mi méngoo moom yàlla de maa mbir mu màgg aadalahu maanduloo na ko man aw ma pexe laa xawla wala quwwata illa billahi bàyyi daf cee yàgg a dund te mu ne daal ñaare xasbunallahu wa ni'mal wakil ak laa xawla wala quwwata jaamu yàlla bu yàlla dimbale rek ci maqaam boobu la lay dimbale dem ba xam ne mënoo yàlla mun muusoo yàlla muus te itam yàlla doy na wax ko déjà baax na mais nag boo koy dund moom kenn mënuloo dara fawattu amri mooy wa ufawidu amriya ila allahi inna allaha basirun bil ibad ñaare ku say noon di fexeel sax ñu ne booy jàng aaya boobu dañuy toog seen pexe yëpp tombe dans l'eau su wëlbatikuwul sax faf lële leen mu ne asaluhu bi daatihi wal ismi wa bi sifaati daatihi wal ilmi yarjicuni ila madina ghanima wa saliman ulfil iyaala salima mu ne maa ngi koy ñaan moom yàlla bi daatihi di jot li ko jëmmam ji wal ismi ak tur wi wa bi sifaati daatihi ak ci melooy jëmmam ji wal ilmi ak ci xam-xamam bi maa ngi koy ñaan yarji'uni yàlla na delloo ma
ila madina ma jëm madina xaaniman mbir mu may aji màng mooy am ganima wa saliman ak mbir mu may aji mucc kuy tukki dañ ko naan yàlla nga bu dee ci arab rajakallahu saliman ganiman waaw xam nga ñibbisi rek déjà màng la waaye nag ñibbisi ci jàmm ànd ak màng mooy tukki idéal nga olof dañ naan tukki ku ca amee wut xamee ca mais nag amee ca xamee ca mooy saliman ganiman wa saliman mu ne ul fii mbir moom dana ma fekk al iyaala njaboot gi foofa kenn ku nekk ñoom saliman moom itam mucc xam nga ambition la si yëpp baax njaboot gi yëpp seen affaire baax xarajtu minha wa hiya mudlahimma nafsi li rafi diini zaatu himma mu ne xarajtu déparé woon naa minha madina ba may tukki wa hiya te moom ci li ma ko gisee man na ma ko xamee mudlahimmatun aju lëndëm la bu yëf yi dafa jaxasoo xam na mooy kilifa yu faatu yu bari yi mu doon wax ci pegg Kawlax kooku nga xam ne nañu faalewuñu aalim surtout ku mel ni moom mu ne nafsi bakkan sama zaatu himmatin borom yitte la ju mag li rafi diini ngir yëkkati mbiram diina ji bi may tukki dëkk bu neex taxutoo may dem nag di tukki sama xel daal déedéet dëkk bi sax dafa jaxasoo boobu mais nag dama bëgg yëkkati diine te caaxaanuma ci mu ne nafsul muluki xaalatul miskini lakinnani ashku liman yushkini mu ne nafsul muluki bakkan bu mel ni bakkani buur yi wante en même temps xaalatul miskini situation miskin mooy man moo ne tëll ñu ne buur nga buur yi dañuy am xaalis awma xaalis buur yi dañuy nganduma buur yi dañuy am autorité buñ jëlee ci pal awma ko buur yi sax kenn ko dañuy soxor ma kon nag waaye boo ma ne tëll rek ñu ne buur man au moins ëpp na benn yoon diggante terminal ak appareil bi ñu jëm wala appareil bi ak terminal bi bàyyi di dox nii ñu kii ma am na tubaab bi may laaj c'est le roi de quel pays garanto sax ne roi la mais ban dëkk moi je réponds c'est notre pape dina xam pape moom nafsul muluki xaalatul miskin mu ne laakin na ni wante nag man ashku dina ma tawat su may problème li man ca ka nga xam ne yushki nii dana dindi samay tawat arab lu sublime la shaka ak ashka déjà benn liifa ci dox shaka mooy tawat réclamé na wax na ay mbiram ashka mooy dindi na tawat yi benn liif hajada nelaw na te hajada benn taar rek la mooy ñàkk naa nelaw wala nafsul muluki suma bakkan bi dafa yëkkati ko lu rëy rek laa bëgg lu mag rek waaye nag dafa war a am moyens yu sûr yooyu man comme miskin la wala mun naa lu buur mun mais maa ngi traité nit ñi comme miskin ni ñëw demet nag yuxyi mi ngi ñaan ba te yuxyi bi ya diina fada yuxyini wa min uyubi nafsi ti yunjini foofu sax dafa continuer falam amil li amalin yuqsini axtaa man fi zamani yasini bi yumni afdalil wara yasini alayhi sallallahu kulla xiini muy juróom benni masruu yoo xam ne dafay fàttali ne il est professeur mu ne yuxyi te yàlla na dundal bii ci man na jaar ci man dundal ak diine ji fa daa dund ak diine yuxyi nii dana dekkal ma dana dundal ma bu yàlla dundalee diine rek ma dund wa yun ji wa tiital lii yun ji nii dana musal ma min uyubi nafsi ci ayibi bakkan bi bu diine ji baaxee rek yëpp baax
yuxyi biya diina fa daa yuxyini wa min uyubi nafsi tii yunjini. bakkan bi déedéet bale baax na mu dundal ci man diine ji loolu moo may dundal. wa yunjini te musal ma min uyubi nafsi ci ay bi bakkan bi tii bii bakkanam bi min haadihi nafs tii mooy haadihi yal na ko yàlla musal ci ay bi bakkanam. xam nga su bàyyi ne am na ayib xam nga ñi des yëpp dañuy tiit falam amil musuma jàng wala bu ma jàng li amalin jëm ci jëf joo xam ne yuq si ni dana soril ma pay bi bal bu ma jege rek axta am juum na nag man képp koo xam ne fii zamani yaa ngi ci suma jamono yaa si ni te di ma mooy ku bokk man jamono rek te déggoo ma rek juum nga waxul alaku nga waxul dara ahlan wa sahlan on ex fada yuhyini wa min uyubi nafsi ti yunjini falam amil li amalin yuqsini yubiduni axtaa juum na man koo xam ne fii zamani mi ngi dund ci sama jamono yaasini koo xam ne daf may mooy lu tax mu waxoon fële ne wahabtu jamii al faisina walaa yi wahabtu doo xam kuy góor wala kuy amul ngóor bi yumni afdalil wara yaasini alayhi sallallahu kulla xiini yooyu yëpp nag mu requête boobu yëpp ñaan yooyu yëpp soxla yooyu yëpp mu ne mi ngi koy ñaan bi yumni afdalil wara ci barkeb gën ji mbindéef yaasin mi ñu tuddee yaasin turam yi la bokk sallallahu alayhi kulla xiin yal na yàlla di julli ci moom nag bépp jamono. mu geesu kum àndal am na chance taxliye ko mail fata muhammadul kabiru junjoon na ko ma waxul ci moom dara léegi dafa ne mail fata muhammadul kabiru fatan aminun aqilun basiru bàyyi may ko ñeenti garaat xam kabir fay doomu bàyyi cheikhu fay Banjul bàyyi ko joxe Kaolack bàyyi ma ko joxe Medina mu ànd ak magam Abdul Wahab gaaw tare alxuraan lool mais itam faatu bi kabir fay commencé yeewu ci jàng bàyyi cheikhu fay na noppil rek damay nubbo mu ne daf koy nubbo da nga koy bàyyi tuuti nii su ko defee ku ñëw bëgg dugg waaw. alors Kabir des fa nag moom jàng c'est le seul bu ma mës a gis mu jàng ba benn bés bàyyi ànd ak moom delloo ko Banjul ne jàngal na ko li mu jàng yëpp mais nag amu fa stabilité mu dellu si admité na ba moom mu ngi woon Londres. njël la ku am mémoire Kabir Mouhamadul Kabir mi parce que yi mu face yi mu romb yëpp fàttewu ci dara problème kay mooy bu lay defal récit dafay yéex am répétition ba da ngay nelaw bootu moom xam nga moom dafay doy waar te xam moom dafa doy waar bi mu doyee waar nag xam nga ku doy waar moom alors da ngay dem ba yow do mais nag ku gentil la ku rafet mbind la mu ne moo tax bàyyi ne fatan gentleman la aminun ku ñu wóolu la ku sûr aqilun ku am xel la basirun ku am gis-gis la raaytuhu xaqan min al ahrar seetlu naa ko ba gis ne ci lu wér ci gor yi la bokk goru aarif nag goru suufi mooy maanaam daal bakkanam moom na ko pas bakkan bee ko moom mu ne tuarafu xaalu naasi bil asfaar tuarafu def na xam xaalu naasi daal dëgg-dëggu jikkooy nit ñi bil asfaar yi ci tukki yi mu ne tukki ànd ak nit ba tukki ba ngeen ñibbisi te amoo ci moom reproche dañ ci xamee da nga xam ni daal bon Sidna Omar déggoon na gaa yi di tagg benn kan ci saaba yi bu dee gaa yi di tagg waa ji di wax rek mu ne moo mbaa xam ngeen ki ngeen di tagg ñu ne ko waaw
mu ne waaw ma laaj leen mos ngeen a tukki ba ñëw te amu leen benn divergence amul benn problème yow déedéet àndaguñ tukki mos ngeen a seq koom-koom alal ak yooyu ba mu jeex te amul benn problème ñu ne ko déedéet mu ne yéen xamu leen ko mbaa dañ ko ci muy sëgg ko sigi ci jumaa ji yëpp jàngale la parce que waxul muy julli parce que buñ ne julli rek julli dëgg lay doon waaye nag sëgg ko sigi moom mun a doon forme julli fekk amul impact ci waa ji inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar am na kabir ndeysaan tu'rafu xaalu naas bil asfaari mun naa jox nit yaakaar am na tukki muñ jógee mu yaatu arrivé à Dakar oto bi bàyyi dugg bàyyi sëriñ Mbaye ngi ci sëriñ Aliou ngi ci yabel xisan ci bàyyi ngi ci yeneen oto yi ñu nekk ci maa ngi ci benn ci yooyu ma àndoon na moom ci tukki bi dañuy jaar Maroc lañ mujj séjourné ma dajeeg sëriñ Aliou ci ëllëg sa mu ne ma baraam ani an mooy félicitation nag mu ne xaw ma noo def ci tukki mi la waaye bu ci jóg ma ne ko mu ne bàyyi kontaan na ci yow ma dégg yabel xiis mu ne baraam daal Dakar ba Kaolack yow la bàyyi di waxtaane nee na lim la mayoon sax pour que jëndal sa waa kër cadeau sax jaayal nga ko loolu sax seetlu woo xaw ma itam ne seetlu na ko moo tax bu seede bi moo fàttali seede boobu amma Abu Bakrin fa ni'ma sayyidu shariba min sirri wa dhaka as'adu samba qaasumu alayhi jazbu yaglibuhu tawran wa fihi hubbu bon Kabir Faye xam nañ ko Aboubacar mii muy wax ca waa dëkk ba la waa fa mu nekkoon noonu mu ne ama Aboubacar nag moom fa ni'ma baax na sayyidu sang ba moom la shariba naan na moom min sirri ci suma mbóot wa daaka te loolu naan ci suma mbóot as'adu moo gën a texe ci ku ko am shariba bi sirri donc am na ma gis naa sax ku bàyyi jox benn kasu attaay ci mbinan kooku Jóob la sant sax ne ko naan ko ci loo yéene as que xool da nga fa dem fa nekk naa wu as mbaat laa wax rek mën naa li ma jiyéen ci moom laa ko jëmee parce que moom bu sotti rek mu sotti ci ñun ñëpp pilote bi suñ ne la ñaana loo bëgg ñu ngi tekof yeneen pilote bi wàcc ak jàmm xam nga ñëpp nga ñaan façon bu noonu laa wax foofu shariba min sirri wa zaaka as'adu wa samba qaasum nag moom taalibe bàyyi la woon bu nekkoon Medina ba mu yàgg mu tukki ci biir tukki moomu bàyyi dajeeg moom ndax dafa jóg lu yàgg Medina am na samba qaasum nekk na fi disparaître bàyyi dajeeg moom kii am na ku sant Fay daan nodd gisaatuñ ko am na koo xam ne Cerno Amadou Balaaji jànnanke la woon buy ñëw xam nga broderie yi ngeen si bu njëkk loxo yu rafet yi tukk loolu la nekk na fa bu dem mujj gi ñu dégg ko Brazzaville donc Medina am na ay kii bon léegi nag sama xaasum moomu taalibe Baay bu nekkoon Medina mu ne alayhi jazbun moom nag dafa am jazbu dafa am xaal jës boo xam ne yaglibuhu dana not ko tawran léegi-léeg soo fii itam dalaa ngi ci moom xubbun cofeel man sama ñun li ñuy wax diw borom xaal la Baay dafa ne borom jazbu la voilà mu ne sama xaasum dafa am jës bu ko not bu koy not léegi-léeg dëkku ci jës bu kenn du ci dëkk xaal kenn du ci dëkk boo ci dëkkee mooy li nit ñi tudde dof da ngay xaal ba mu yàgg nga xaala nga dee xaale waxuma dee xaale désinfecté par exemple dama te am na itam cofeel seedeel na ko cofeel xool Kabir Faye bàyyi nee na ku yiw la ku ñu wóolu la ku am xel la te am na gis-gis Samba Xaasum te gor la Samba Xaasum mu ne moom am na jës bu nekk ci moom bu koy faral di not te itam am na cofeel ak cofeel
kadaka mahmudun wa yudaa moodu wa najlu sinwi man namaahu siidu xuseynu mu ne mi ngi wax ñi nga xam ne dafa àndoon ñoom ak ñim dajet ñu dugg ci kileem bokk na ci naar bu ñuy wax mahmud te ñu di ko woowee moodu mahmud la ci naari gànnaar yi la woon nekkoon Medina moom itam tukki par ambition bàyyi gis ko dugal ko ci délégation moom itam mi ngi ànd ak moom wa najlu sinwi ak suma doomi baay sin woom mooy alaaji Aboubacar Niass moo topp ci Baay Xalifa Niass moom ak baay moo doon ilimaanu zaawiya maam alaaji même ci jamonoy maam alaaji mooy baayu Ousseynou Niass Ousseynou nag la bàyyi na woon mu ngi dem Sierra Leone pour benn xale bu mu koy sowe ji daal indi ko suma doomu mag boo xam ne man ka nga xam ne muy Ousseynou namaahu meññ na ko siidun ay sang namaahu siidun gi ba su ñëw na Nigeria wee ci la ko Ousseynou door a comprendre ndax xamutoon ne Baye wax na loolu ci wax ko mu ne ah 40 nangam mu ne kan la mu ne Xuseynu man awjaba sayriya ila tilka al qura xashyata an yudallala li ma continuer ba dugg Sierra Leone moom Sierra Leone aw ma foon soxla Ousseynou laa bëggoon a génne ci mu ne Xuseynu la muy badaru kulin min kul man awjaba ka waral na sayri suma tukki mi ila tilka al qura jëm ca dëkk yooya xashyata an yudallala ragal ñu réeral ko wala ragal réeral léef ko ni bàyyi di fi lay ma'i kada xafidu Samori Mori ba tey ñi mu àndal bokk na ci sëtu Samori Touré bu Kankan mu tudd moom itam Mori mu ne wax wa moom Mori moom xale boobu sabiyun gane la goo xam ne xariyun bu aji yàlloo bil makaari mi ci ay teraanga doomu nit ñu baax la ji'naa li Fodé Korea bi mawhini bitna biha inda imamin yaatani minha gadawtu wa laqitu saahibi Ibu Ñang bàyyi Mod Ñang biñ seete woon keroog mu ne ji'naa egsi nañ li Fodé Korea dëkk la bi mawhinin ca diggu guddi bit naa fanaan nañ bi haa ca Fodé Korea inda imaamin ci kër benn élimaan boo xam ne yaatani mi ngi sonnee suñ mbir mi ngi ñuy toppatoo suñ gan la arab daf ne woon waalam bi ann dayfa muxbiru ahlihi bi mabiti laylatihi wa in lam yusali lu gan ñàkk-ñàkk bavardage nam nekkee woon fam fanaan bu jibee dina ko nettali même buñ ko laajul ak a neex wala ak a naqari minha gadawtu wa laqitu saaxibi Ibu Ñangal fanil muhibba taalibi mu ne foofa laa xëyee Fodé Korea laa xëyee wa laqitu tama daje saaxibi ak suma taalibe ànd ak man Ibu Ñang bu fan xok alfaani kay aji jeex ci suñ cofeel al muhibba kay aji sopp taalibi kii suma taalibe ndax taalibul ilmi moo ne muy sopp rek taalibe dafa li tirsan min ahli sirri wa naibi fi masjidi wa amri mu ne dafa jox na ma livré na ma dafa ali tirsan ab lettre min ahli sirri mu jógee ci ñi am suma secret suma secrétariat muy sëñ Aliou Cissé wa naibi te ki ma wuutu fii masjidi ci suma jàkka jaw amri ak samay mbir muy sëñ Aliou Cissé moom itam madmunuhu tabshiru wa tashwiqu fi dimnihi tawajjuhun haqiqa lettre ba ma jox nag bi ma ko jàngee contenu ba madmunuhu lam lamboo ak tabshiru mooy bégle wa tashwiqu ak nameel
fii dimnihi ci biir wax ca nag tawajjuhun ak métit lu xaqiiqun goo xam ne moom nëbbuwul da nga koy xamee kii namm nañu ñu baax lañ waaye nag wax ji dégg nga ci ne ñi ngay métit lu am na c'est un peu dur ñi ngi jógee après guerre aktubu waaridan lahu huna ata man qaala maa qiila lahu fa ma ata aktubu maa ngi bind nii nag waaridan benn waarit mooy lu jógee ci yàlla ñëw rot ci yow nga wax ko wala nga noppi waaridan lahu bu xam ne ñeel na sëriñ Aliou lettre bi wax na benn waarit boo xam ne dafa ñëw ci moom communiqué na ko bàyyi ata boo xam ne ñëw na ci moom sëriñ Aliou bàyyi nag ne maa ngi koy wax waaye man qaala maa qiila lahu fa ma ata man qaala ku wax képp maa qiila la waxeef na la woo ñeel ko fa ma ata jéggiwul dayoo ku rapporté correctement yem ca lañ la wax mu ne t'es couvert muy principe qu'il faut retenir mais waaye nee na ñoo xam ne buñ nettalee affaire u Baay bu gàttee dafay gàtt ak ñoom foog ñu yokk ci dara dafay waxoon ne dëgg lu mu gàtt gàtt moo gudd yem ca rek waarit balan la mu ne inna alladina xadamuuni naalu muraadahum mu ne ko waarit bi mu am mooy waarit ba dafa ne inna alladina naka ñi nga xam ne xadamuuni bàyyi na liggéeyal nañ ma ñoom ñëpp naalu am nañ muraadahum seen càkkuteef muy lan saadatun wa maalun texe ak bonheur parce que bëgg yàlla ci la bonheur am wa maalun ak alal ma yokk ci ne alal ju doy ju raisonnable moom alal yoo xam ne bàyyi mosu koo ñaanal kan aleykum salaam wa rahmatullah marhaban ñoom diggante bonheur bi ñëpp di ut ndax nit dina am sax alal lu ko am ñooñu garanti nañ leen ko ak itam alal maalu mu ne man aasha shahada iyaanan wa mani maata yafuz wa zaaka kulla zamani lii ma wax ni waarit bee continuer wala bàyyi firi ne man aasha ku dund na ci ku dégg xabaar bi shahada mu janoog moom iyaanan mu réaliser wa man maata ku ci faatu njëkk loolu yafuz day texe wa zaaka te loolu kat du jamono ji kulla zamani jamono ji nekk ku ma liggéeyal rek u lii am su la fi fekkut texe nga te moo gën a baax félicité pop wal mawtu laa yadurru man qad saida bal huwa raxatun li man qad rachida bàyyi ne wal mawtu dee nag moom jarul tiit laa yadurru du lor mukk man koo xam ne qad saida texe na ku texe dee wàññiwu la dara nee na intiqaalun min xaalin ila xaal yaa ngi jógee ci xaalu tënk jëm ci xaalu tinkeeku xaalu nëx jëm ci xaalu teey waaw bal huwa mu ne sax bal bayit huwa ma ni ko naan qu'est-ce que je dis huwa moom de raaxatun noflaay la li man qad rachida ñeel koo xam ne ku yàlla jubal la soo noonu léegi coono abana Seydina Aboubacar ibnu Abi Quhafa Aboubacar Siddiq dañ ko oone yonent faatu na moom fekkewul moom ab yonent si faatu ma nga nekkoon ca Awaali quartier bu sori la ci Medina ndax dafa doon moom dafa amoon convention moo kenn ci saaba yi bés bi mooy fekkee jotaay yonent moom mu doxi ay soxlaam bés bi moom mu ñëw këre doxi ay soxlaam ku ñëw rapporter sa morom li mu fekkee woon ñoo déggee ci ne li ñuy wax tey fanaaw ak baqaaw moom la ñuy dund ñoom simplement ndax mënuñu imaginer ñun yonent nekk fii ngay dem doxi soxla pour ñoom du noonu dañ koy dégg kii dem kii seen solution bokk na bés boobu nekku fa mu ñëw fekk ñëpp a ngi bouleversé Omar moom gaa xaw naa perdre sax ku ne dee na ma dog sa bopp bi yéen a mën a wax lu amul Moussa dem fi ñeent fukki fan ñëw ngeen di wax Abubakar ñëw moom li mu njëkk a def ñëw muri maanaam bi janoog moom xam ne c'est la réalité mu ne ko yaa tey bi ngay dund yaa tey bi nga dee dégg yàlla bindoon ci yow def na ko mais coono yëpp jeex na te li koy fóon muuraat ko fekk Omar ngay bëmb mu ne ko Omar ma
man àndal ak sago moo mu ne nit ñi ñëpp dégg ko mooy leen ku doon jaamu Muhammad baal Muhammad dee na waxul tuufiye waxul nangam na ci dee na maata ku doon jaamu Allah nag Allah du dee mukk jàng aaya wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qabli rusulu afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqibakum ba mu jeex Omar ne mu mel ni musuma jàng aaya ji ñu ne Muhammad ab yonentu la am na yonentu fi nekkoon faatu moom itam bés bu faatoo wala sax ñu rey ko ndax da ngeen di dellu ko na dootu leen gëm yàlla Omar dal di bëpp alors la marche est reprise mu ñëw nag ci mayeeti wa man yuhibbuni wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani bàyyi loolu rëy na mu ne is annani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad al adnaani preuve mu ne man shakka fii daa fa ara wa asmau min xaysu laa yara fata wa asmau mu ñetti mi d'abord li may njëkk a regretté mooy am na ci aalamul islam yi benn boo xam ne duñ dem mukk gëstu ji yi bugg a critiquer am na ci ñoom benn professeur boo xam ne dem na ba nekk chef département hadis ci université Médine daaw ma dem fii ci Barbès ci jaaykatu téere yooyu gis fa benn pamphlet kii xam ne conférence bu ñu édité la muy wax ci appel islamique ci Afrique ñi ànd ak ñoom ñëpp ci di bonlu yi ñuy bonlu mu tudd leen convenablement ñi ci des mu caricaturiser leen ba mu ñëwee ba ci waaju ko wax Baye parce que na mu ko waxee ci la ko xam ndax ab saoudi buy bind Baye mun bu ne woon cheikhul islam Cheikh Ibrahima Niass udu rabita nagam nagam ba xam ne xam na ko mais daf ne Ibrahima Niass Kaolack moom itam xoolal li mu wax wa man ahabbani wa man raani Baye daf ne wa man yuhibbuni wa man yaraani c'est pas la même chose du tout nga xam ne kon jàngul mbind ma jëlewu ko ci kuy tudd turu Baye bu wér sax xamul tam lu wax mu def ko ñaari ligne rek xam ma nga ci kii ba xoolal ki wax lii rek dégg nga pour ñu fonk ko fonk boobu loolu rek la wax ko Baye li mu wax lii la benn bayt wa man yuhibbuni mu ne wa man ahabbani wa man yaraani mu ne wa man raani c'est pas la même chose wa man ahabbani dafa ne celui qui m'a aimé c'est fini donc benn mun na doon sax benn yoon kenn nit wa man raani et celui qui m'avait vu waaye waxul loolu dafa ne wa man yuhibbuni képp ku sopp na ma sax ca wa man raani ak wa man yaraani ak koo xam ne gis na ma ci suma dëgg-dëgg fii jannatil xuldi mi ngi naayoo nekk ci aljannay béel bila buhtaanin ci lu dul naruma li ma wax dëgg la ok xam nga bu fekkoon ne la benn waykat bu doon tagg Baye di wax ne su fekkoon ne nit mun naa mucc ci tooñkat yi kon ñun ñii dañu mucc ci ñoom dal di rek wax na suñ jikko yi ñun ñi nekk ci lii kenn mënut a mucc ci tooñkat se nourrit de tooñ te bu tooñul lu mun a dund wa man yuhibbuni wa man yaraani mahabbatu fillahi wa lillah ru'yatu daa'i ila llahi ala haqiqatihi su yóbbu nit aljanna lu ko fa yóbbu waaye sax Baye moom waxu ko sax ci noonu zahir rek moom dafa wane ne am na benn maqaama bu ñuy wax sirru ru'yati ci tariqa tijaaniya am naa ko waa ji buy critiquer bu ne gëmuma ne sirru ru'yati am na tariqa amut xam kooku moo gën a maandu ci étude scientifique waa ji yi mu wax yi mu sukkandikoo d'accord ma ci parce que lii waaye xool kii ne kama gis ak kama bëgg loolu du xam-xam mi ngi fii ñu koy jaay doo xam sax ne Baye lay wax Baye nag indi ko ne id annani xalifatu tijaani li tax ma ne ku ma sopp ak ku ma gis rek dem aljanna mooy is ngir na ni man mii maa ngi confirmé ne xalifatu tijaani xalifatu Cheikh Tidiane la
te loolu gis nit texe bëgg nit texe mawhibatan ak may la min ahmada jógee ci yonent bi al adnaani. xam nga Seydina Cheikh am na sirru ru'yati àjjuma ak altine am na ñu dem ba bés bu set parce que mbiram saadatu aljana mu xam mooy fi effort yeggul yonent toog nag saaba yi ba mu yàgg tey dama koy wax pour débat ëllëg yonent toog na ba mu yàgg mooy leen amul kenn ci yéen kuy dugg aljana ngir effort am ak jëfam ñu ne ko wala anta ya rasulallah même yow sax mu ne même man sax yàlla moo may dugal rek ci yërmandem comme nag action ak étape bu ak manifestation yërmande la te yàlla ne wa rahmati wasiat kulla shay'in suma yërmande ji ñépp ci xaj parce que aktubuha alladina yattaquun kada kada waaye nag dinaa ko engagé moom garanti ko pour ñi mel nii te li mu garanti su ko neexee mu def ko bon waaye nag ñu ne du lool sax maqaama bi du tere am na lu koy saxal ndax li koy saxal mooy ci xikaay yu bari am na ci bàyyi nett nañu ne am na benn kilifa bu ñëw ci bàmmeelu Bustaami ne ndax am na fii koo xam ne fekkee na jamonoy Bustaami gis ko ñoo ko fii amu fi waaye nag xam nañ ko fekkee ñu indi waaja mu ne ko nuyu ko ne ko yow xam nga Abu Yazid Bustami mu ne ko waaw ndax moo wax ne gis ku ko gis texe mu ne moo ko wax kay mu ne ko bu ñu la waxoon nag ne Abu Jahlin dëkk nag yonent Yàlla Muhammad di sangu Bustami te Abu Jahlin taxul mu texe mu ne ko ku ma ko wax ma ne ko Abu Jahlin mësta gis yonent benn bés Muhammad ibnu Abi Kabshata la doon gis ak yatiimu Abi Talib l'orphelin d'Abi Talib waaye bu gisoon Muhammad rasulullahi kon il faut mu texe li ñuy wax ak li ngeen di wax bokkul waaye bàyyi nag faf sax de défi bu gën a kii mu ne man shakka fii daa fa ara wa asmau min haysu laa yara alfata wa yasmau ku sikk nag man shakk ku sikk na daa suma déclaration bi ci muhabbatu ru'yatu fa ara man danaay gis wa asmau te danaay dégg min haysu laa yara alfata wa yasmau foo xam ne keneen du fa dégg du fa gis c'est-à-dire dinaay dégg information yu kenn dul dégg dinaa gis spectacle yu kenn dul gis wax xam nga bi ñuy wax rañaan bi gaa yi soow xam nga yàlla dafa indi benn kii bu simple afatumaarunahu ala ma yara da ngeen di war a teg ni ci lu mu gis yow gisoo li gën rek mooy nga ne gisuma xamoo nga ne xamuma même ci ilmul hadis kiy saxal ak kii dàq ñu ne da ki mokkal nas ak ki mokkal ñu ne kii mokkal nas la ñu jiital kii saxal ak kii dàq ñu ne kii saxal la ñu jiital parce que lu positif rek mooy cosaan li ci des yëpp dafa gaar xalaal mooy cosaan xaraam dafa gaar ok mu ne man shakka fii daa fa ara wa asmau min haysu laa yara fata wa asmau je vais vous en donner un exemple patent ci dégg ak gis ci tukki mii xëy na sax ba mu koy bind on sait jamais bàyyi nga foofee ca Guinée doomam xajab laa ngi ci daara alxuraan di waaj jeexal alxuraan jàng ba sonn am na mbappat xam ngeen mbappat xam nga làmb yi léegi dafa am lu nekk ak fay ak yu nekk dóor ak non mbappat bëre simple la ci mujjug nawet fii ci Medina Gounass soriwul sax yaa ngi dégg lënd yi mu ne waaye teema dem noppalu fële ñëwaat njàng mi loolu vraiment ayut amul dara lu way tout est masculin tout est sans xaalis tout est sans violence làmb yi waroon na ko mel léegi ajablaay di ñëw ba tolloog Dakar gi Dakar amatu fa mais mooy juste la pharmacie madame Cissé bàyyi nga ca ci Guinée
alaaji wàññeekul xam nga baatu bàyyi alaaji du ko jaawale et puis situation ba mayu ko muy duute mu ne toos dal asmao fa asmao waaye xam nga ne asmao gi ara moo koy jiitu lii moom lii ak Abdoulaye ba bi mu fi waatu jógee mi ngi ma koy confirmer waaw mun a rajaatu yow ma xaade laa jàngoon waaye nag ba tey yow ma hoo ila Konaakiri qasdi madinatu dawil basairi man kaadaha fa laysa za bi dairi jarrat zuyulaha ala alxawadiri mun a rajaatu dellu naa yow ma hoo wala yow ma haa maanaam yow ma haa mooy bés ba topp ci guddi googa ila Konaakiri jëm Konaakiri Konaakiri moom moo doon def na daal point bi nga xam ne day dem fii ñëwaat dem fii ñëwaat dem fii ñëwaat xas di léegi nag maa ngi ñibbi xas di jublu sama mooy madinatu dawil basairi dëkk bi ñu tuddee Madina muy dëkkuwaayu nit ñi seen gisu xol yi leer basar basira basar gisu xol bët la basiratu gisu biir la te yàlla wax ci alxuraan ne innaha la taamal absaar walakin taamal qulubu lati fi sudur boo déggee rek yàlla ne su waxee man gumba rek bët yi taxul may wax bët du gumba bët yi nekk ci xol yi mooy gumba moo tax mënuñu déggoog nit ñi bët yi gis yàlla xam nga ci xol la nekk maa ngi jëm madinatu dawil basair kooku ñoom ma mant boobu situation yañ tolloon booba nag mooy indi bayti bii man kaadaha fa laysa za bi dairi man kaada ku fexeel na ko comploter contre Medina fa laysa za pexe moom ak complot boobu bi dairin du mu koy lor laysa bi dairin Medina du ñàkk ñu koy fexeel mais mënaluñ ko dara dana la wax lu tax jarrat diri na zuyulaha ay sembaanam alal xawaadiri ci kaw capital yëpp boo gisee par exemple benn ci li gën a jege ci misaal rek maanaam benn réception witness ma monsieur ceetu nit ku weex ba nga gis robb ba di wattatu topp seet ba loolu mooy jarru zeyli ci mbiram waxtu bég la ak yëkkatiku mu ne madinatul baay mu ne dominé na capital yi lu tax capital yi am yi lu nekk tey mu ne li annaha madharu fayd alxaatimi fiha rijalun zawqum kal xaatimi li tax ma ne moo dominé capital yi li annaha ngir naka moom Madina googu ñuy wax ñun Medina Baye tey Madina 2 mazharu faydil xaatimi mooy feeñuwaayu faydatu Cheikh Ahmed Tidiane xaatimul wilaayal muhammadiya mazhar foofu la feeñee foo dégg ñu ne mazhar rek mooy zaahir ba amoon na waaye foofu la feeñee muy question wujud ak makaan ak zamaan fiiha da nga fekk ca Medina rijaalun aw góor yàlla yoo xam ne zawqum seen guu ci yàlla kël xaatimi ni ibnu arabi xaatimi lay mel fekk ca Medina su yaram tàgg may li mun naa waat ne Assane dem ci la bokk foog dafa fekk ci bunt këram lañ dëkk te buy wax buy doo xam kan la sax xam nga zawq ci lu ne xam nga guu du sax lu ñuy mos nii rek guu lu ñuy mën la itam lu ñuy yëg la itam ku am gu def tableau ka am gu gis ko tableau bi tekkiwul dara pour yow c'est que ci yow la am na ci taal bi waaye ñoo xam ne léeg-léeg ñu am waari yoo xam ne duñ ko génne te itam mënuñ koo ñàkk tëdd yi nit noonu la mel la parce que waarit bi boo koy jàng moo xam wesar moo xam woy yow ci sànq bàyyay wax te pourtant bàyyi wax ko
xamul tax kii Baay Sëriñ Mbay Ñas ku mën arab lool nag mën a woy lool itam taalibe sëriñam la taalibe Baay am na benn xitaab bu mu def ba léegi taalibe yu bëri dañ foog ne Baay ko wax xamidtu ilaha al arshi fi xamdi daatihi lama kuntu mahmudan wa xamdan bi irfati wa xallafani fi mulkihi baada gaybati fa sirtu ana alhaadi wa fustu bi bugyati fala aarifun illa bi baabiya waaqifun udiru assir qawma turlan bi fadlati fekk boobu dafa nekk ci waxtu jeex ci péyu Baay malgré que moom nee na waxuma maa ko wax mais wax ci moo réeg nit ñi xam nga kuy wax banaan amul benn aarif boo xam ne dana nekk aarif lu may sama bunt la taxaw fekk boobu waxut gouverneur buñ jox parole la muy uutu président muy uutu ministre de l'intérieur wax ja jeex mu dellu këram su meeku di lekk laax su boobaa du waxati wax jooju loolu nag man aw moon détail yooyu waaye xam naa ko bàggamaa ba benn bés nag Muhammadul Xaafid al Misri ibnu Salim boobu nekk Qahira ca Mugarbilin ca Atfatu Daalil Huseyni zawiyam boobu mu am xam-xam am xadis nekk tijaani bu mag mooy cheikhu zawiya tijaani ci Misra dooma fa nekk léegi dafa gane si Sénégal jóge Dakar ñëw Kaolack yendu fa war a dellu itam Baay ñëw ci étage boobu sës ci kër Alaaji Abdoulaye foofu lañ ko dalal moom sax añu fa dafa dellu ñu bëre ko teeru bi ko Baay di tàggu nag Baay ak moom ak man ñoo nekk ci nekk génne wuñ ma man tam génnoo Mouhamadul Hafiz ne Baay man daal dama bëggoon sama xel dafay daj ñu moolaat Jawahirul Maani écoute bien ndax buñ ko moolaatee dindi ci propos yi nga xam ne moo tax ñu ñuy weddi fu nekk te propos yi sax jógewul ci ñun def mi ngi jóge ci maqsadul ahmad bàyyi na ko jaru ko buñ ko moolaatoon dindi ci lépp li nga wax itam ñi inkaar foog ñu inkaar li ci des dañ ko inkaar lépp la ñuy inkaar parce que xam nga ni mu demee maanaam cheikh bi mu laata ñëw ci kaw suuf mashahid yëpp ba ci xaatim wane na ne yàlla daf koy nattoo ñu bëri ñu koy linkaar parce que li muy wax xajut ci seen jox mooy fi picc yi denc li mu lekk mu ne ko waaye foog ñu fexe ba nit ñi bàyyi wax de fekk ñu fexe ba nit ñi dégg ne maanaam comprendre ne wali yu dina wax ci làmmiñu yonent dina wax ci làmmiñu boppam dina wax ci làmmiñu ku ko faree kaw li mu wax min haysu huwa en tant que moom loolu la moom li mu wax nag fekk mi ngi jeex ci benn xaqiiqa boobaa ko moom fiha rijalun zawquhum kal xaatimi sara laha sirru madinati nabi xabasaha tanfi bila tarayub mu ne nag dëkk boobu madina googu ngeen di saraar royaat na laxaa jëm madinatu munawwar am madinatu baay sirru madinati nabi mbootam dëkku yoon ci al muhammad moo tax ni madina gale tan fii dana dàq moo madina gi comme gale xabasaha lu fa tilim bila tarayubin ci lu dul benn sikk-sikklu xam nga yonent moo waxoon ne almadinatu tan fii xabasaha madinatu munawwar mu ne day yël bu ni jaan di summeekoo ci mbubam lu fort nekk rek dem bàyyi na madina gi moo tax mu ne ku ko fexeel du ko wàññi dara ndax sarala siru madinatu nabi ba may wax ca tukki ma waxoon naa leen ko note ba boole na ci ne ay jàmbur mosuma xalaat ànd ak ñoom ci tukki mi tegoon na ci wal madinatu tan fii xabasaha te sax madina moom day sumee ko dàq lu fi nekk rek te baaxul
fi hadihi laylati qad ataani najlu abi taaliba dil ihsaani ci guddi gii nag mu ne fi hadihi layla guddi googu qad ataani dikkal na ma ci géwante najlu abi taalib ali ibn abi taalib sul ihsaani kay borom zul ihsaani kay borom rafetal comme géwante la moom mu taawilu ko awaltu daa bil ilmi wa sayfi fa daa baabul madinati fara il maxada mu ne maa ngi ko firee nag awaltu firi naa géwante gi daa bil ilmi wa sayfi li ma ko firee géwante si naaliyu bil ilmi li may firee géwante si naaliyu mooy xam-xam wa sayfi ak jaasi maanaam victoire ndax fada imam ali mi baabul madinati mooy buntëb cité xam-xam faraa yow sàmmantal almaxada source bañ ko jëlee mooy yonent moo ne ko woon ana madinatu ilmin wa aliyun baabuha su fekkee ne nekk naa cité du madinatul ilmi yonent waxul madinatu ilmin cité xam-xam la te Alioune mooy bunt bi maanaam ku jaar ci moom di nga xam di nga am lu bari ci moom mu ne mi ngi mel ni Haaruna meloon ci Moussa noonu la mel ci man mais nag yónent amul suma gannaaw qad surra bi xiina raaytuhu wa qad surirtu aydan innahu baabul madad mu ne am nañ maag moom échange ndaxte xat surra bégaleef na ko bii ci man mu ne Seydina Ali dafa kontaan ci man xiina raaytu ba ma ko gisee waqat suritu man tam bégaleef na ma ci moom ay doon maanaam bég na ci man bég naa ci moom donc bu doon ci fii c'est des accolades c'est des macha allah mooy tax innahu moom Imam Ali baabul madadi mooy buntab tëbb dana toog ba mu yàgg mu dóor dënd bi ne lu dóor wax ma dóor foo teg ci daal naan li nekk fii ci xam-xam su ma amoon ñu ko attan moom itam am na lu ñu ko askan sëtama ko wax yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mi man yabudul wasana te majso bi di ko jàng ci seeni samaaw Ali Zeynu Abidina ko wax mais daal lien soo boobu ci lion ba lee la jógee da wax na am na xam-xam yu sell comme ulus yoo xam ne su ma ko waxoon rek ñu ne ma da ngay jaamu xiram wala staxalla rijalul muslimuuna dami kon dina am julli ñoo xam ne sax dañ gis ne ku jara ray la yaraw na aqbaxa ma yatunahu xasana lu bon loolu muy ray ma dañu foog ne sax boobu jihaad la donc du lu la neex nga wax am na xam-xam yëpp nga war a wax sauf xam-xam boo xam ne boo ko waxee muy fitna te pourtant dëgg la qad surra bi xiina raaytuhu wa qad surritu aydan innahu baabul madad dafa am ñaari point nasrun min allahi wa fathun yaqrubu fii huwa taarixu man yuraqabu axraja da taarixa li aliyu wa huwa la amri kasmihi ali sëñ Aliou Cissé at mu jot ñaare dafay forger benn phrase bu am maanaa ci arab boo jëlee valeur numérique yi lettres ya bu tolloog at mooma comme lu mel ni ama bawariqu nasrina barakat mooy ajak bàyyu ñaareel soo ko chiffré muy at mooma bii nag ci at mooma nag mu ne nasrun min allahi wa fathun yaqrab maa nasrun min allahi fathun qarib moo doon taarixu at mooma boo ko chiffré bàyyi ne huwa taarixu man yuraqibu taarix boobu la kii fuuglu dat yooyu di ko def scénario moom la mu ne axraja da taarixa li aliyu axraja génne na da taarixa maanaam dat boobu lii pour man Alioune Cissé waxu te moom sëriñ Aliou Cissé la amri waat naa ci sama dund bi kës mi yi comme turam wi la Alioune aji kawe la Aliou mooy firi ko kawe mu ne turam bi dafa uyu tur bi mos naa dégg ku mere benn waay ñu ngi nekk ci Beyrouth ñi nga nekkoon Makka waaye ñu daje Beyrouth mu ne ma waaye arab ñoo xereñ seen langue bi
te moom arab la mu ne ko mu da ngay seet nit kuñ tuddee kaamil shérif xam kaamil mooy ku mat shérif mooy ko noble mu ne te matoo noble mu ne si langue bu mun na wax safaan ma ne ko yow da nga mere waa ji jullit rek nekk jullit rek doy na kamal bon id huwa am na ayin guñ fi kii de guñ fi soq dugal de te bokku ci id huwa mu ne id huwa xanaa aliyun gaa ko topp rek id huwa aalimun wa huwa taqiyu bal qad nasha wa huwa kada waliyu nee na sëñ Aliou Cissé turam bi dafa uyu maanaam bi ku kawe la léegi nag mi ngi koy firi mu ne id huwa ngir sëñ Aliou moom aalimun borom xam-xam la aji xam la wa huwa te moom maa ngi koy fedil taqiyun ku ragal yàlla la bal bayit lu may wax sax xat nacha sosu na ba muy ndaw rek wa huwa te moom nii la mustamel kada waliyun di waliyu yàlla dafa sos rek ci wilaaya waaye nag jaboot ak kilifa dañuy niroo léeg-léeg léegi signal yu ak ngand yi fa nekk yëpp nag xam bu ñu ko jukkee noonu rek wax ko yooyu xam nga doy na waar déglu bàyyi nag mu ne huwa moom noonu la mel wa siin wi ak suma doomu bay tax wa kadaaka naka noonu umaru mimman bihim hada zamanu yafxaru noonu signal yu melkat sos rek di wëliyu yàlla suma doomu bay tax itam dina ko wax moom itam noonu la melkat ki ñuy wax Omar noonu la mel dana la wax kan la ndaxte muy signal yu muy Baye Serigne Mbaye muy Omar moom Baye Cheikh Omar Touré maas googu mu ne ñoom nit la ñoo xam ne bihim ci ñoom yaf xaru lay tiitro hada zamanu jamono ji ñu toll ñoom ñooy tiitru jamono mu fi di ko ne ani Ababacrin salila walidi maa ngi jublu ci Aboubacar moom Aboubacar mi bokkal Baye Serigne Mbaye yàlla mu xam na daa lii ma wax man lam yakun ku nekkut rek bil xaasidi ci aji iñaan ku soxorul rek xam nga ne lii ma wax mooy dëgg ñooñu nag valeur lañ te valeur que na ko bàyyi rek ñoo ko fan mu ne xasantuhum bil xayyi wal qayyumi ñooñu gàllaaj naa leen ñoŋeel naa leen wattu naa leen bil xayyi wal qayyum ci baatab xayyul qayyum laa leen sangee yaxfaduhum mu wattu leen ka yudriku ngir nañu jot maroom yi li ma sàkku te ñu war koo liggéey bëggoon naa benn tirailleur boo xam ne déggul France bu baax dem soldat ba ñëw mais un bon gardien il faut le garder bon xam nga la confiance n'exclut pas le contrôle loolu la formulé autrement quoi un bon gardien il faut le garder ah c'est vrai bu ko dàq waaye xam nga ñii bàyyi xasantuhum bil xayyi wal qayyum yaxfazuhum fallahu xayrun xafidan wa arhamur rahimin xasantu ba est-ce que ñoom rek la ñoŋeel xam nga day doon problème te bàyyi ñi moom soldaar yi dañoo bëri maanaam officier yi mu ne xasantu ahbaabi kada wa ahli ñëpp dugg foofu wa man yuhibbuna wa kulla nasli mu ne xasantu ba tey noonu laa ñoŋeelee noonu laa wottoo ahbaab yi sama soppe yëpp kada naka noonu nit ñi ma wax rek kif wa ahli ak sama ñoñ wa man yuhibbuna ak ñi ma sopp ñëpp nag wa kulla nasli ak sama mbooleem doom yi ci lan mu ne bi dikri wal asmaai wa sifaati bi yaasimuhum min saairil hanaati maa ngi jotlu ko ci alxuraan pour muy seen gàllaaj ak turi yàlla yi ak meloom yi yàlla wattu leen ci mboolem sax yu ñàkk fayda yi loo xam ne sax du sax lu aay sax ñoom buñ ci dugg foofu xanaat alhayin alxanaatul hayinaat mooy les petites choses insignifiantes loolu sax xel nañ ci yàlla musal
tudd na ñett te gars yi du ñett rek dugal na généralité am na ñu mérite plus que ça il revient mu ne rabium Ousmaanu maata wa mani bihi taxalla kaana jiidu zamani mu ne rabiul arbaati nag Baye Mbaye Cheikh Oumar Sëñ Aliou mu ne ki leen ñeenteel mooy Ousmane Ndiaye bu Ndiayeen kat bàyyi Sëriñ Daara Ousmane Ndiaye bee ñu ko tuddee mooy seen ñeenteel kooku moom maata faatu woon na Ousmane wa man mooy ki nga xam ne taxallaa takkaayu na ay parure bii ci moom kaana jiidu zamani maanaam bu fekkee ne jamono dafa mel ni nit ku am baat bu muy takk ay takkaay Sëñ Ousmane Ndiaye moo doon li jamono di solo suy génn ak amoon xam-xam ak mënoon a woy ak nekkoon aarif moom suñu yàlla yi sax seen dialogue yi lettre yi ñu bindante man bu ma koy jàng léegi damay wax c'est quelque chose de normal xam ne fu ko sa yàlla tontu nan ko waa wax nga dëgg ndax man temps bu ma dajeeg yónnante rek dina wax nangam mel ni lu dajeem ak yónnante mel ni temps bu ma dajeeg yàlla xam nga loolu mais c'est une époque unique kullama laqitu rasulullah loolu mos nga dégg loolu laqitu laa de rabi Ousmane maate wa mani bi taxalla kaana jiidu zamani ahmadu wal aminu ibrahimu mattaana bi umrihim rahimu mu ngi compté gars yi ba tey ahmadu bari nañ fa wal aminu ibrahimu ñett ñoo ñëpp mattaana yàlla na yóbbal ñu bi umrihim ci seen dund ñu nekk fi rahimun yàlla mi aji yërëm day amoon na Lamine bëgg nekk mais amoon na Mouhamad Lamine yaa ngi fa dégg Ibrahim Ahmad Thiam wala ñeneen dégg Ibrahima Fall justement Lamine Soxna xaaj Lamine Soxna temps boobu c'est sûr que moom la mooy bàyyi Saxiir Soxna ci Dakar ani bihi salila abdillahi wabnay abi bakrin bihim ubaahi la waxoon ñu ne nubaahi waaw alors Ahmad doomu Abdoulaye moom mooy Baye Amadou Thiam ndax baayam mooy Abdoulaye Njàmbe ne ñoom ñëpp ak ñaari doomi Aboubacar yi ñoom ñëpp ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy fuugarewoo yab ni léegi mag ñi ànd ak moom taxaw ba mérité grade yooyu ñoom la junj foofu ñu yóbbaale ñi ci des mais nag mu wàññeeku nag wax ak doomam yi ne yab ni samiya walidi ya ahmadu ya cheikhu ahmadu bihim fal taxtadu tout est éducation yab ni yow suma doom suma taaw samiya walidi mi ma tudd mi suma turandaw baay Haj Abdoulaye ya ahmadu yow ahmad rahimahullah mooy ki gaañu bu yàggul ya cheikhu ahmadu yow cheikh ahmad tijani faqtadu fal taxtadu na ngeen roy bihim ci ñii ma wax ñii maa leen yar ba ñu yeyoo yi ma wax ci ñoom ak yeneen roy leen ci ñoom de abna ixwati wa ahlal madrasa min til madarisi aruni xabasa mu ne yéen suma doomi frère yi nag ak yéen waa daara ji waay daara yaa ngi nii nag wan leen ma nag luy dalal xel wan leen ma ay flambeau ma xam ne safara sang fa wala sax ay étincelle wan leen ma ok yaa ayuha albanatu zaximna ila nayli lula ama bi abdaani fala léegi wax na góor ñi mun nag yaa ayuha albanatu yéen doomi jigéen yi itam yi ma jur ak ñiñ ma jural zaximna na ngeen rëj loo compétir ak góor ñi ilaa nay li ula mais nag jëm ci am daraja yu kawe ci yàlla ak lu baax amma bi ab daanin amma ci yaram rek nag soola ko summi voilà donc pour bàyyi promotion dafa war a góor ak jigéen la ci diineeg fayda ak lu baax ak maqaama yeeg yëpp rëj loo leen jigéen bu leen wax ne affaire góor la rëj loo leen ak ñoom mais nag ci yii laa wax jëm kaw pas jëm suuf jeexul de mu ne ahibati yéen sama soppe yi nag fal tursilu waaye na ngeen yebal
alwildaana xale yu ndaw yi kay yaqaraw ngir ñu jàng waxta siba bañ nekkee ndaw alquran balaa rëcc. xam nga lii ñu bàyyi dafay leer nañ à travers ce qu'il nous présente. kay yaqra parce que taalimu fi sigar ñu nekk naqshi fil xajar. boo jàngalee xale dafa mel ni ciment bu tooy nga bind ci mu wow. ñu ne boo jàngal mag da nga mel ni kuy bind ci ndox. kenn ñaa def sutura yi ça continue kat waaw mais du fa yoon yemul ci wenn bushirtu anna alxatma fi lmanami qaala bi anni mudrikun marami fi ça nous intéresse bushirtu bégaleef na ma jot naa une bonne nouvelle fa ma ko war a jëlee ne anna alxatma naka Cheikh Ahmed Tijani fil manaam bushirtu fil manaam maanaam am na géwantu goo xam ne wax nañ ma lu ma bégal ne Cheikh Ahmed Tijani xaala wax na ne bi anni man mii mudrikun aji jot la marami sama càkkuteef Cheikh nee na dina am li may sàkku mu indi benn expert mu ne cheikhu tariqatin wa kaana qaadiri axada anni lyowma fi Conakry yu daa bi ndongo saara wa huwa alamu mu ne benn sëriñu tariqa koo xam ne njiit la ci tariqa nekk qaadir yi axada jàpp na anni ci jëlee ci man suma wirdu al yowma tey fii Conakry ci Conakry ñen kan la mën a yudaa def na ooyee ko bi ndongo saar la tudd waxoo tam alamun ku siiw la kilifa la mu ne qaddamtuhu jiital naa ko ci saa si ci tariqa bi parce que waa ji def na chemin mais nag dafa nekkoon ci beneen tariqa jàpp na ci man am na xam-xam nit ku baax la ma def ko muqaddam pas muqaddam yooyu ñuy oo di leen jox muqaddam am na koo xam ne dafa imprimer lijaasa am daje ca selon ki ko fekkee ca Copenhague taalibe yi day fa mu pare muy distribuer kii am na sax bekk mbokki murid bu ci am benn est-ce ça bàyyi kii moom bàyyi daf ko gis fekk mu apt mu taqdim ko xool nag mu ne wal jiili raaytu cheikhana Tijani saara yaqulu haatuni bi ndongo saara wal jiili min waraina bi adabin fa qultu ndongo naxwa aali mansar exploit li am lay wax mu ne raaytu gis naa cheikhana Tijani saara mu mujj yaqulu di wax ne aatuni bi ndongo saar moom moo ci gañe déjà sëriñu tariqa la mu ne dafa gis cheikh Tijani radiyallahu mu naan ko indi leen ma ndongo saar na ñëw mu ne mu geesu gis ndongo saar mi nekk xaadir yi di sëriñ baay mu ne mu geesu gis jiili ci boppam nekk taxaw ci si gannaaw mook cheikh ànd ak tegeen ànd ak politesse bàyyi ne ma def li mu wax fa xutt te ma omma ndongo saar naxwa aalil mansabi jëm ca aji koway martaba du naqari ji li je suis sûr axbarani cheikhun taqiyun aabidu ruyan ra'aha wa huwa qarmun majidu ra'a tijaniya yaqulu man yurid sirri fa an hada al imami la yahid beneen exploit mu ne axbarani solo na ma cheikhun ab sëriñ taqiyun bu ragal yàlla abidun ku mun a jaamu yàlla ruyan ci géwante goo xam ne raa gis na ko woote kat moom wax jarta xeeb ndax xarmun sang la maajidun bu tedd lu mu wax mu ne raa dafa gis at tijaaniya cheikh tijaani yaqulu muy wax ñëpp di ko dégg ne man yureet ku nama na moo am sirri sama mbóot fala yaxit bu mu jàng an hadal imam bolis iliman ji ñu joxoñ ma ñu dégg cheikh nga muy waa ji ne ma ak yow ku baax kooku cheikh naan ku bëgg sama mbóot demal ci kii de boo gisee fi mu joxoñ muy bàyyi wa jimba jooba baada da ataani bi markabi saayuhu ardaani da waladi is hammu mahmulu najlu ali kulluhu foofu moom fi mu ne ñu ngi fi mu ne su magaan ngeen ci ñaari bayt yooyu mu ne wa Jimba Diop c'est un cousin bu doon dawal oto baay dafa dem ci avion joxe ndigal ne na ko Jimba jël oto bi moom fekk ko Conakry
Jimba jaar Tambacounda montagne yi tout ça mais dem na c'est un bon conducteur. il a même fait la France boobu ci jamono jooju ba dellu si ba Jimba Diop baada daa gannaaw yi yëpp ma leen wax ataani gannaaw fi ma dem yëpp ataani dikkal na ma bi marque bi ci suma waruwaay muy suma oto bi ñu ko doon tuddee naas mu ne wa sa'yu te liggéeyam le fait que mu ñëw ba fii ci suma ndigal ardaani gërëm loo na ma gërëm naa ko ci liggéeyam mu ne daa waladi daa kii mu wax chauffeur boobu waladi suma doom la nu mu nekk si doom mu ne ida amuhu ndax baay taxam maanaam magi baayam Mahmoud mooy Mahmoud Diop xam nga fii itam da nga xam ne yàlla mooy maye parce que waxul is abuhu gërëm naa Jimba ndax baayam na déedéet ndax baay taxam mooy Mahmoud najlu Ali su maam Alioune Diop mooy bàyyi Mahmoud Diop mu ne ko Mahmoud mi nekk doomu Alioune Diop comme mooy magu Jimba kon Jimba itam gërëm naa mu ne Mahmoud nag kulluhu lépp Mahmoud luñ gërëm la xoolal nag les médailles pour Mahmoud léegi pare nañ ci Jimba asdaqu saaxibin huna raaytuhu wa darkahu matlabahu damintu ya rab Mahmoud moomu may wax asdaqu saaxibi mooy gën jaa dëgguy taalibe raaytu wax mi gis naa ko huna fi nekk te damintu te wa darkahu warlu naa jotam matlabahu càkkuteefam damintuhu warlu naa ko ñetti bayt yi jóoru leetar moo koy confirmé mu ngi ci suñu archive alhamdulillah wa masjidun lada bala daa imaamuhu nasihatan wa jamaa ataytuhum wa astuhum wa saala minhum dumuun habada ahwaala mu ne wa masjidun benn jàkk boo xam ne la daa bala ma nga fu ñuy wax bala quartier u dëkk daa woote na invité na imaamuhu ilimaanam ja nasihat yi ngir maanaam sàkku na nasihat yi suma laay biir nit ñi wa jamaatam dajale leen mu ne ataytuhum ñëwal naa leen wa astuhum waar naa leen wa saala te tuuru minhum ci ñoom dumuun ay rongoñ yu bëri xabada baax na axwaalan xaal yi ma gis ci ñoom dafa ñëw waare ñëpp di jooy tumurankewul wantafa saamiu qabla almusmii ka xajarin mu ne nag wantafa te jëriñu assaamiu aji dégg ja mooy ñi ma doon déglu qabla almusmii njëkk aji dégle ja muy moom mu ne nit ñi ma doon déglu njëkk maa jëriñu mu ne ka xajarin comme aw xeer woo xam ne yashhadu mun naa dàggi jaasi bam ñëw in lam yaqtay munta dog itam su ma dóol waaja itam mun naa defar nit ñi moo tax nga xam ne waaja ga ndax mu ne xeer mun naa nàmm paaka te mënta dog moom waaye nag qu'importe moo nàmm paaka bi rek arab bu koy wax nag dafa indi foofu waxi léebu yaram wa baada da xarajtu minha aiba ila madina wa li rabbi taiba mu ne baada gannaaw loolu nag mu ne xarajtu génn na aiban mbir may aji dellu maa ngi ñibbi nag ila madina léegi dugg naa ci maanaam koon bi bopp wali rabbi taayiban maa ngi tuubal yàlla day junju xadis yonent bu daan ñibbi def naan aayibuna taayibun rabbina xamidun sadaqallahu wa'dahu wa nasara abdahu wa azza jundahu wa hazama al ahzaba wahdahu waaw wa jiitu kindiya wa jiitu maamu rapidement biha imaamu nudusun humaamu sur'aana ma lahu bil indimaamu wa matlabi ikmaalu wal itmaamu aquudu liddiini wa li zimaamu ma darana xarisuna hammaamu wala xasuudun la wala namaamu summa salaatullahi wasalaamu ala alladi faaza bihi al anaamu wa man lahu tataharat akmaamu mu ngi baddaañu ni bam jàm di wax ndax xam c'était pas nécessaire que mu tegale miim yooyu yëpp mais dafa rewoon ne ay il faut chercher la beauté littéraire aussi mu ne mu ñëw Kindia ñëw maamu nag mu ne am na fi imaam boo xam ne sang bu mag la
suraana maa law bi lanan dimaam mu ne ilimaana ba muy egsi rek la gaaw nuy si ko yàlla bàyyi na yàlla man nag suma càkkuteef mooy mottali ba kamaal am mottali ba yëf yi mët ndax yàlla dafa boole akmaltu atmamtu bàyyi ne maa ngi ma aqudu li diin maa ngi ommat nit ñi waaye ci diine laa leen jëmee wali takat ñeel na ma am naa zimaamun nos bu ma leen di ommatee borom gëléem bu ëpp doole waaye nos bi la ko xëccee gëléem topp ko man am naa lu ma xëccee nit ñi mooy dëgg mooy ndigal mu ne ñun nag maa dara naa du ñu lor mukk xaarisun aw hamaamun ni sàmba ni bàcc kenn mënuñu dara ni zeyd ni amr kumoo rek moo boy mu nga nopp wala xasuudun du aji iñaan naakoon lu nit mun a iñaan na nopp la munta tënk suma marche wala namaamun kuy bindi rapport di rambaaje itam mënoo si ñun dara mu ne suma salaatullahi wasalaamu maa ngi julli ci yonent bi jot li ko ala alladi faaza bil anaamu yonent bi nga xam ne ñëpp ci moom lañ texee tuuman lahu tatax fa qurbu xaqan wal maraamu waaw fa qurbu xaqan wal maraamu ndax jege ko moom mooy suma càkkutéef wa jiitu aydan dalaba wa tinka hawaauha yusri shazan wa miska mu ne ma ñëw nag léegi dalaba ñëw tinka nag mu ne hawaauha climat ba yusri dana xeeb shazan gët gu neexeet wa miskan ak gët ak misk maanaam daal fu neex a nekk la wa jiitu fiha umaran wa najlahu muntadirayni asadan wa shiblahu mu ne ma ñëw fekk fa umar ak doomam muntadirayni mbir mu ñuy way néggandiku asadan yegg si gaynde gi wa shiblahu ak gaynde gu ndaw gi xalu gi ànd ak moom umar ak doomam yaatuuma ci waaye da bàyyi ak kim àndaloon moom mooy moo Kabir Faye kon nag ñi doon teeru bàyyi nga wax ne moom gaynde gu mag la gaynde gu ndaw comme Kabir xam nga il est bien servi ci yooyu ndeysaan asbaxtu min tinka wa jiitu piita wa qiltu islam aqbalil mabita mu ne ma xëyee tinka ñëw piita mu dafa yendu rek islam aqbalil mabita ndax nangu moo faa fanaan léegi dama yàkkamte nag surtout ila labe wa bittu fiha rabbi uyubi kulluha tanfiha waaw mu ne ma continuer ñëw labe fanaan labe moom mu ne yàlla rabbi yow sama borom uyubi samay ayib samay taar kulluha ñoom yëpp tanfiha yàlla na nga dàq ko ba bu ma desee ci benn ayib ضربوا طبل الاجتماع حول الحقير قصد الاستماع وعظتهم وعظا بليغا وأرى قبولهم نصحي فيما ظهر mu ne gaa yi dóor tableau maanaam ay tabala ba ñëpp daje xawla alxaqiir yi ñu wër ko xeebu kii boppam lay wax qasd alistimaa yi ngir bëgg a déglu li ma leen di wax mu ne waastum waat naa leen waasan waare yoo xam ne baliixan yu jot wa araatu kat seetlu naa qabulahum nangu gu ñu accepté nusxi sama laaye biir gi beneen laaye biir fi ma zahara ci li ma gis daal ñi daal nangu nañ li ma leen wax lu neex la ci kuy jot di dëgg waastuhum bon mu ne xarajtu minha naxwa tamba saaila min al qudusi al xaqi jawdan saaila mu ne ma génne ma jógee fa jëm Tamba boobu nag maa ngi ñaan yàlla mi quddus mi xaqu mu may ma ci générosité mag tabeem tabe guy yol comme ndox ataytuhum wahnan wa qad laaqaani minhum bashashatun wa qad machaani li bayti Cheikh Souleymane mu ne ma ñëw ca diggu guddi wahnan ki ma teeru nag boole kanam gu tàlli bashashatan ànd ak man machaani li baytihi yóbbu ma këram mooy Cheikh Souleymane maami Taha Mouharaj Abdoulaye
al imam kay eliman ja wa zaata kii lii ma am maa ngi ko am bi yumnil Mustafa ci barkeb yonent Muhammad xayril anam ki gën ji mbindeef manaani min al masiri subha yaqsudu lil ixwaani aydan nusha moom nag manaani la wax waxul ñaan na ma tere na ma tukki ci suba gi mu ne maa continuer mu ne daf koo tere fexe na xam nga mun naa am en tout cas man gis naa ñu am délégation ma ànd ak benn délégation islamique ay arab de la Ligue islamique mondiale ñu ñëw Ouagadougou alors président communauté musulmane ba bëgguñu am fa ñaari fan ñun ñu yàkkamte ku reeru la nag mu ne ma nag si Diop tey leen de maay médecin zone aéroport bi bu ngeen nangu li ma wax rek ma déclaré choléra du ngeen fi génn ma ne ko tout sauf déclaration waaye xam nga ni moom bu nee daal tere na ko tukki pour que nit ñi pour laaye biir mbokk yi saatuhu fa innani lillahi qasdi nasihatu ibadillahi toogal nit ñi ñëw nga laaye la bite mu ne saatu d'accord naa ak moom lu tax mu ne li annani lillahi ndax man yàlla laa fi nekkal te qasdi su ma jublu mooy nasihatu ibadillahi laaye biir jaami yàlla yi waastuhum baada salaati aljumua ndekki keroog ajuma la saala siwa dam'i wa dambi mana mu ne bañ julee jumaa nag ma waare mu ne ba ma waare saala tuuru na rongoñ yëpp siwa dam'i lu mooy suma rongoñ man xëy na suma bakkaar yi moo ma teree jooy yow lay jàngal ne léeg-léeg bët wow parce que bakkaar yu bëri la gaadartu Tamba raghmaha ça c'est la poésie mu ne gaadartu Tamba raghmaha islam turid siwa baqaayi indaha ilal abad mu ne nag malgré Tamba jógee naa Tamba ndax dafa mel ni Tamba bii daal dafa bëgg ma nekk fi abadan rek kon maanaam c'est bien quoi jiitu bi makkata Souleymane ar-Rida wa huwa muridun sahibun li murtada ma jiitu bi makka maanaam jiitu dikkal naa Souleymane ar-Rida ma di muñ gërëm bi makka ca makka ko ju bàttan chefu douane la woon bu fa nekk di taalibe Baay doon borom këru yaa Xadi Jóob gis nga foofu pharmacie Madun Caam bi nekk terrain boobu ci sës noonu te léegi ñu tabax fa ñoom ñoo ko jaay raama mabiti wa taajjal waxoo moom Souleymane Alaaji Souleymane Gaye muridun taalube la wa saahibun ku yàgg ànd ak man la murtada kuñ gërëm la itam mu ne raama mabiti wa taajjaltu waqat sallama lii fi lxukmi gayra muntaqid raama sàkku na mabiti ma fanaan fa ne ma daal fanaanal màkka ko libanta wa taajaltu te ma yàkkamti ma ne ko dama yàkkamti mu ne waqat sallama lii fi lxukmi waqat sallama lii mu ne mu jébbal ma nangu fi lxukmi li ma décidé man gayra muntaqidin mbir moom du mu aji critiqué dara ci li ma wax qultu lahu awaqani almuallafa bi aksikum antum rijalul maarifa li tax bàyyi yàkkamti parce que nee na kooku pare na ci moom moo tax ma ne ko qultu lahu ma ne ko awaqani gàllankoor na ma ba bugguma fee nekk tey al muallafatu ñañ miinal seen xol yi ñi bees ci yoon wi ak fayda bi laaj ku leen toppatoo de plus en plus waaye bi aksikum safaana bi yéen nag antum yéen rijaalul maarifa yéen góor yi xam yàlla yi dama manque ci ñeneen pour ñu egsi fi ngeen toll bàyyi ma dem priorité xam nga yonent bi daan na wax ne wallahi dinaay jox ay nit ci màng yi fekk ñeneen ma leen gënal ñi ma joxut ñoo ma leen gënal mais ñii fii ngay jaar pour defar leen fa jiitu ahbaabi bi kongela ala wahnin wa yasrixuuna bismi man ala ma ñëw Koungheul su ma soppe yi maa ngi leen fekk ñoom alaaji Muniru Toob alaaji Dudu Seen ma ñëw fekk leen fa yasrixuuna fekk ña ngay xaacu
ca kaw bismi man ala ci sikkar tuddu turu yàlla mi mu kawe mi laqitu fityatan maa almuqaddami munira tooba dil janabi al-a'zami muhammadun ay seena man baraahu xubbi ataahu maahu qiraahu wa gayru daaka min rijali saalumi dirwati nahji xatmi najli saalimi mu ne ba mu demee bañ teeru ko mu ne fekk na fa ay góor ay soppe mooy alaaji Duudu Seen Muhammad nga xam ne mu ne baraaxu yett na ko xubbi sama cofeel maanaam dafa mel ni xalaat bàyyi sax ba jeex ataa ñëw na nuy si ma maahu qiraahu fekk mi ngi ànd ak nganam wa gayru daaka mi ak keneen sax ñoo xam ne ci waa Saalum lañ bokk Saalum nag la bàyyi takk ne dirwati nahjil xatmi mooy sommité tariqa tijaniya bi Cheikh Ahmad Tijani doomu Salim indi nit ñi léegi nag mu ne waqad dana rabiu xayri naasi bahjati nafsi min bani Ilyaasi mun waqad dana jege na nag rabiu xayri naasi weeru gàmmu mi nga xam ne gën ji mi def ko moom rabiu mooy loolu li mooy printemps bahjati nafsi kii taalu bànneexu suma bakkan min bani Ilias bokk ci maamam ji ñuy wax Ilias foofu lañ koy askan kan la Muhammadun salilu abdillahi yonent doomu abdullahi wa lastu an taadimihi billahi te kat duma kuy fontoo màggal gàmmu moo tax léegi kawantu rek egg Medina xubbi lahu yasdaadu kulla xiini amuutu bil xubbi wa daa yuxyiini xubbi sama sopp lahoo pour yonent bi yasdaadu day dolleeku kulla xiinin jëpp jamono amuutu damay dee bu may dee bil xubbi ci cofeel wa daa te loolu yuxyiini mooy li may dundal dee ah oui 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 ok. جاء يزوركم لكن مع الأسف عنده ارتباط مع التابع. أيوة أيوة لا أيوة أيوة. on est complet. بارك الله عاقب عليه صلى الواحد. mu tegale nag tur yi ki may wax mooy Mouhamad ibn Abdillah moo tudd itam Ahmadu moo tudd itam Hamidu moo tudd Aqibu kon nag yal na yàlla julli ci moom moom mi kenn. سافرت منها في هناء وسرور قصدت أن يشمل أقوامي حبور mu ne nag سافرت منها ma jógee Koungheul ma départ jógee Koungheul fii hanaa in ci mbégte wa suruur ak kontante xasatu jublu naa bi ma fi taxawee an yashmala bu matale ak waa mi sama nit ñëpp xubóoroon mbég dama ñëw pour contenter nit ñi moo tax ma jëmoon jaawastu kafrina wa jiitu ngodi ba daaral muhibbin alkiramil udaba yaquuduhum ila aljinaani saalumu fihim maadun wa xirqun aalimu sa mu ne jaawastu romb na sans arrêt Kaffrine xam nga mooy jàdd na ko boo continuer tu as quelques 60 kilomètres même moins mu ne waaye jaawastu romb naa Kaffrine wajiitu tama dikkal Ngodiba c'est un village boo xam ne soriwul noonu waaye da foog nga jàdd à gauche fa la kii bon fan la foofu daaral muhibbiina mooy kër ak soppe yi alkiraam yi ña di way tedd al udaba ña di way yaru ñetti garaal yaquuduhum dana omat leen mooy seen njiit ilal jinaan yi bañ dem aljanna saalum maanaam alaaji saalum jaane fiihim mi ngi ci seen biir itam Muaaz alaaji maas waxoo te moom maas moomu xirqun sang la aalimun boroom xam-xam la alaaji maas ba alaaji maas ba alaaji saalum moomu ak maas moomu ñi ngi ci kashful albaas bi leen bàyyi di defal ay bayti bi nekk ci tarbiya usika yaa maazu an la turxila xawaatir yaa maj soob nam ok mu ne raisu qasrihim huwa al imaanu lana ata min naxwi l ixsaanu am na Elimaan koo xam ne moo doon borom dëkk ba tudd Elimaan mu ne moom itam ñëw na ànd ak jëf ju rafet wa ruxtu baad xam nga maanaam yaag affaire fii jaawastu Kaffrine yaa affaire temps boobu Kaffrine dafa amoon waaju fa doon jéem kii bàyyi yooyu ci temps BDS bu Senghor
loolu xam ni ko bàyyi kii nag en tant que fin lettre dalaa ci jaawastu kaafiriina bu njëkk moom ngay jàng ñu weddi xéwal wala ñu weddi romb naa leen dem man am na nusxa boo xam ne man maa teylu ñaan yàlla mu baal ma dama ni jaawastu kafriin wa jiitu ngodi ba kafriina wa jiitu ngodi ba mais boo ne kaafiriina rek ba fekk nag bàyyi loolu wa ruxtu baadu li madina salima kada al iyaal wa ataytu ghanima bi mu jógee nag Kaffrine soriwul mu ne waraxtu ma gont nag baadu gannaaw bi ma demee ngodi bi ba ñëwaat li madina jëm madinatu Kaolack saliman mbir mooy aji mucc maanaam intact dara jotuma ci tukki mi kada al iyaalu suma njaboot gi itam dara jotu leen wa ataytu tama ñëw itam ghanima di aji màng suma tukki neex na ci maanaam waaye léegi nag moom fii moom mu ne fii moom da ngay ramasser rek dafay répertorier ñi mu dajeel ci tukki bi mu ne awalu ma laqitu fi Dakar xibbi alladi qad adraka al faxaara umaru man xajja baytallahi fi charxihi wa lam yakun billahi mu ne bi may départ awalu ma laqitu ku ma njëkk a dajeel ci Dakar mooy xibbi sama soppe bi alladi bi nga xam ne qad adraka al faxaara am na tiitar umaru alaaji umar kan man qad xajja baytallahi ka aji woon néegu yàlla ba fi charxihi ba mu nekkee xale walam yakun te musul nekk billaahi di caaxaankat cheyaani gunge na ma li markazi tayaar ba ca aéroport fa avion ba daloon wa baada da gannaaw bu ma dappee raja mu dellu si moom bi sayaara ci oto wa huwa al muqaddamu la daa Dakar te mooy muqaddam ci Dakar temps boobu moom laa fa def muqaddam yaquuduhum xubban ilal muxtaari te itam moo leen di ommat ñu bëgg yonent bi jàppam ci bàyyi ay maanaam maa la woon ci Dakar ñu crois que kilifa Dakar gu jàpp ci bàyyi fàng moo ci jiitu sa président ba daaw am na ku ne ma dafay waxtaan ak benn waay ci ancien ci yenn zaawiya yi ña ngay métti loolu ba léegi ma nga mere Pape Bala Diop rek foofu ci kii ci benn quartier ci Dakar wa bi Conakry wajadtu xibbi alxaaj Njaay man baraaku xubbi Conakry moom suma soppe boo xam ne mooy alaaji Njaay moom laay signalé ne tase naa fa ak moom kooku nag daf ma sopp ba cofeel gu sax li arab yi wax daf koy yett daf ko jeexal jeex yooyu qad qaama bil ikraami wal ixsaani fi xidmati wa saayuhu ardaani mu wax activité am ne qad qaama bil ikraami maanaam teral na ma defal na ma lu rafet liggéeyal na ma te wa saayuhu jëfam ardaani gërëm loo na ma gërëm naa ko jazaahu rabbuna al jazaa al axsana faqad tamassaka bihi wa aalana mu ne yàlla na ko yàlla fay moom soppi boobu alaaj Njaay alaaj Njaay xam nga Babacar Njaay baad waaw kilifaam moo tax mu nekkoon ko waa Guinée bi Sénégal la alaaj Njaay alaaj Njaay nangam am sax nuñ koy baat nuñ koy ci fonctionnaire yi ñu fay yebaloon foofu xam nga bon jazaa rabbuna al jazaa al ahsana faqad tamassaka bihi wa a'lana lim jàpp na ci te daf koo feeñal solennellement bi hakadaka cheikhu ibrahimu xadama li diini wala yahimu ba tey itam Conakry am na fi ku ñuy wax Cheikh Ibrahim moom day liggéeyal diine ji te ku bëtam ku gisam leer la gëlëmut bàyyi boo xëy ni gëlëmut ci yenn position yi maanaam tagg la moom day ñaan yàlla may ko bum dañ di ku gëlëm ci taaru màggu yàlla yi moom gëlëmaane la ñaan boppam ci biir taaru yàlla yi mais bu la mun na la tàgg ne yow de gëlëmoo mooy kii man sax wax na ma ko
hakal qaratisa ya barham qad xitta an nahjil ula qad haamu waaw kayit yaa ngi jëlal yow day dévier nga fi ñi gëlëm jaar gëlëmoo yow lu ci nekk ak place am kada muhammadu kona kadaka ndongo saara man aataani waladahu fa daaka min wuldaani xam waxoon na ne ndongo saar jàpp na ci moom jóge ci xadriya et puis jox na ko doomam mu ne bokk na ci ñem gis ci Conakry jox na ko doomam wa fa daaka min wuldaani te doom jes moom maanaam Abdourahim la tuddoon moom itam doomam la Abdourahim ñëwoon na mais dafa feebaroon ci xel kada Mouhamadou Konaté wa mani qad xajja baytallahi fi zaman am na ku ñuy wax Mouhamad Konaté nga xam ne bu yàggul sax la aji mu ne moom itam ci ñam fa dajel day répertorier turi wa huwa alladi yakunu tarjumana ida xatabtu yasdari saxbaana kooku nag moom Mouhamad Konaté moom wa huwa alladi moom mooy ki nga xam ne yakunu tarjumaana moom moo doon suma interprète mu ne ida xatabtu suma discours suma xutba yasdari dana moo xeeb saxbaan waaye mi dàq xutba ci arab yi kada biha alfata wa da idrisu xadamani wa huwa biha nafisu gis na fa benn xale bu baax benn nit ku yiw koo xam ne mooy Idris xadamani liggéeyal na ma toppatoo na ma wax wata moom bihaa ci liggéey bi ma liggéeyal bi xidmat nafisun ku am valeur la kada bi faamoriya kada bi faamori alfata isxaqa fi lxalqi walxuluqi nadban raaqa mu ne ba tam ci faamori bi mu waxoon am na fa nit ku yiw ku tudd isxaq mu ne yéem na ko ci na ko yàlla bindee ak jikko jam am ak nam selle nañ ko yàlla tànnee plutôt wa daabulaa biha al imaamu aqibu muhibbuna wa fihi fahmun thaqibu mu ne daabulaa itam élimaan joo xam ne mi ngi tuddoon aqibu soppeem la wa fihi te da nga fekk ci moom imaam boobu aqibu fahmun dégg compréhension saqibun bu bënn maanaa yi nit ku am compréhension bi kurusa ahmadu ne mango ladi qaddamtuhu axada misla ma axadi dëkk bi ñëw kurusa ahmad ne mango la fa am ci muqaddam boo xam ne fi mu jàpp la ko jox mu jàpp bi kankana sharifu wa huwa qaadiri wa faqa fi l ihsaani kulla kaabiri ca kankan moom sharif fanta ba fa nekkoon kooku moom qaadiri la wa faqata kowe na tiim na fil ihsaani ci defal ko teraanga kulla kaabirin képp ku fa nekkoon mag keroog bi jambihi karamu taalibul fata al aalimu nihriiru tawdan sabata bi jambihi ca pegam kuy nekk ak moom karamu taalibu baat bi ñu bëri dañ ko daan jàng xamuñ nu muy fii karamu taalibu parce que loolu mooy turam karamu taalibu karamu taalibu xëy na sax ci seen waxu soosel nga wala mu ne maanaam élimaan boobu mi ngi nekk ku ñu wax karamu taalibu alfata kay camsa alaalimu kay borom xam-xam ni xiriiru ka goreel xam-xam taw daan mi ngi siiw mel ni aw doj sabata woo xam ne mi ngi ne ding bàyyi naw na ko moo Kabir Fay nag laa laaj mu ne ma kéemtaan la mu ne ma kooku moom comme kooku ni ma amoon xam-xam sax da ngay waaru ma ne bàyyi kay comme naw ci xam-xam qaddamtuhu fi nahjina tijaani id huwa farisun li dal maydaani mu ne nag qaddamtuhu jox naa ko lijaasa muy muqaddam def naa ko muqaddam fi nahjina tijaani ci suñu yoon wi is huwa ngir moom li tax ma jiital ko farisun gawar la boo xam ne li dal maydaani ci lef mi kooku c'est un cavalier ci lefam tasawuf moo tax ma jiital ko wa munzili papa konaareel aaqilu xilfal makarimi adibun fadilu wa munzili sama dalalkat nag foofa mooy papa konaare mbokku Lamine Gueye la le doyen des politiciens du Sénégal maître Lamine Gueye dafa nekkoon moom itam douanier al aqilu may aji xelu xilful makarimi ka nga xam ne dafa sax yàgg ci teranga adibun ku yaru la fadilun ku gën la
bi kumbiyal mahdiyu siise munzili fa innahu xirqun wa azbun manhali. kumbiya ku ñu wax mahdiyu siise moom moo ko dalal foofa nee na fa innahu moom mahdiyu siise xirqun sang la wa azbun manhali ku naan waayam neex la man teen bu neex la amee mooy jikkoom. bi sarl yoona mbay njugul xalimu ni'mal fata wa rajulul azimu. saral yoon nag ba mu fa demee di jëli Ousseynou mbay njugoo ko dalal alxalimu aji lewet la ku neextaren la ni'ma baax na alfata camsu sang la wa rajulu ak góor goo xam ne al azimu goy aji màgg en valeur. kadaka xaamidun majidun wa kada alfatijani kulluhum chamma chada. ñoom ñëpp a ngi fa ku mel ni Hamid Abdul Majid Alfa ñoom Alfa Tidiane mu ne kulluhum képp ci ñoom chamma fon na chadan xet gu neex ga moo tax ñu nangu. xam nga kii daan na lu mel ni takkine daal Bilaal xam nga nit bu la ubbi leen saan wax yonentam léeg-léeg mu ne ko ndokk yàlla bi fi nekkee ci loxo yàlla ndaxte gëtt gi ma xeeñ ak fa ma jógee xeeñ Suhaybu xeeñ xeeñ kii Bilaal Suhaybu sa mbokk yi ci Quraysh dañu xofaan ba xeeñu leen chemma chaza mooy amatuloo barrage bi tax bi terewoon nga gis dëgg gi ok Bilaal xam naa day kafaale rek waaye yàlla am yëf yi waaye yonent ko jox na. Muhammadul Muxtaar wal mubashiru wa gawsu man li amrina yudabbiru. mi ngi tudd gaañi rek ñi mu jëflante ñëpp Muhammadul Muxtaar ca la mubashir ca la gawsu entre guillemets gawsu la tudd waa ji mang ca man ki nga xam ne yudabbiru dana toppatoo li amrina suñ mbir dem kii moom la moo doon dem ak ñëw. qaddamtuhum fi nahjina tijaani fa kulluhum qarmun rafiu shaani. groupe boobu yëpp ma wax nag qaddamtuhum jox naa leen lijaasa fi nahjina ci suñu yoon wi tijaani fa kulluhum ñoom ñëpp ku ci nekk qarmun sang la rafiu shaani ku yëkkati ko mbir la. muqaddam yooyu yëpp ñu ci bëri j'ai pas trouvé de trace nga xëy mën nañoo ñëw parce que dafa yàgg mën nañoo ñëw intégré doo leen xàmme daal. wa munzilil fatal adibu ahmadu qad i'tana bi wa arahu yasaadu. te am na itam ko ganale mu ne mooy ku yaru tudd Ahmad qad i'tana sonnee na bi toppatoo na ma wa arahu te gis naa ne sax yasaadu ku texe la. kadaka Abdul Qadir al mutarjimu anni lahu fa huwa kalaami famu. am na que Abdul Qadir itam mooy interprété bu may wax olof moom dégg na sama wax moo leen koy wax. kadalikum Abdourahim man gada muntaziman fi sidki nahji ahmada. waaye ñi borom ñëpp jàpp na ci moom man daf ma jaaxal sax. kada mu ne Abdourahim itam ki nga xam ne man gada ka mujj na muntaziman di aji nasu fi sidki nahji ahmada ci caq ba moom tariqa tijaan la peram bi nas nañ ko ci. wa Abdurahmani wa siraaju inda labe lii bihim ibtihaaju. Abdourahman itam doomi chef ba wa siraaju ak Mouhamad Siraaj inda labe ca labe ba mu fa demee lii ñeel na ma ibtihaaju ak bég bihima ci ñoom ñaar ñoo bokk na. Abdourahman mii nag gannaaw gi mus na dem na ba nekk ministre des affaires religieuses ci Guinée bi ñuy def premier colloque ci Fass ci Tijaniya moom moo représenté woon Guinée et puis moom ci discours am il m'a cité longuement ci benn dërs bu ma defoon mu ne yi ma gis ñu def foofu yi dërs ba la ci am njëriñ mooy lu oustaz wax mbir ko dee duwaa ji mu ne waaye nag tudd leen Guinée waaw moom kii la il est bien ànd naag Baye daje nañ ci avion di dem Qahira ci congrès constitutif bu académie de recherche islamique de Paris au Caire ñu gis ko ci avion mu xàmme ñu lekk moom itam booba moom bi mu nekkee xale waaye romb na leen def rexla moom tukki moom mi ngi def rexla wax la ba kii après yónnee na ma ko sax naa ko muy wax Baay melal ko pay man sax mu ne wa maahu katibuhul xusuusi barhama jom mufassiru nusuusi
mu ne mi ngi ànd nag secrétaire particulier barab bi nga xam ne moom mooy leeral taxi yi yàlla baax na Abdourahman bi Tamba Agne dama jaxase Souleymane ankañ moom la bi Tamba Agne waxoo Souleymane alam wal xaaju Abdullahi yunma lil karam mu ngi répertorié rek mu ne ca Tamba itam Souleymane Agne bi ma waxoon al alamu kay kilifa bu siiw wal xaaju Abdullahi ak ku ñu xaaj Abdullahi yunma def na askan ko lil karam yi jëm ci tedd bi Koungeulal muqaddamul muniru Koungheul itam alaaji muniru topp muqaddam ba ma fa def Saliru Jibril mooy doom mi Sëriñ Jibril wadaate munir mii tudd munir moom itam munirun comme turam wi la aji leeral la amoon na xam-xam doon def ay jënd gerte ak yooyu tout ça bi jambihil alaamu mislu jabali wal xaaju ahmadu salilul jabali ahmadu mu ne ahma mu ne ci wetu Sëriñ muniru topp moom suma kër papa la ràndal al alaamu kilifa yi comme jabel ak xaaj ahmad mi doomam kada biha raisu ibrahimu am na itam seen benn kilifa bu ñu doon wax ibrahim fatan azizun abidun halim fekk na ko lool ne nit ku baax la ku courage la ku tedd la ku mun a jaamu yàlla la ku lewet la kada laqitu cheikha Jóob al alam shabun rafiun rabihun gatamtam mu ne itam daje naa faak Cheikh Jóob Mbakkeeri al alamu kay aji siiw fatan xalel góor bu yiw la no shabun xaleel la boo xam ne jeune la maanaam rafiun ku yëkkati ku daraja rabihun ku tono la ku riche gatamtamun sang la itam moom dafa àndoon ak benn libanais xam nga dal Sëñ Tuubaa leen boole woon mu yóbbu ko Beyrouth moom laa njëkk a gis daal koo xam ne dafa dem ci dëkku arab yi alors boo gisee ni muy bindee xattu ruqaa yi kenn mënu ko comme arab la rek Cheikh Jóob Mbacké yi mais nag dafa dem ba nga xam ne moom daal faalewul dara mos na di dem jógee Tënge kii Koungheul ñëw Kaolack dugg otoraay dugg ba ñëw gaar bi seetluwul ne solul tubéy quoi de moom mi ngi sol xaftaan yi bi muy yëg la doon xam ne daal ngelaw li xam ne moom gis nga day xalaat rek day xalaat yu détails yooyu nekku ci man maa ko gis mu naan ma jaawastul bahra jéggi naa géej gi ma ne ko jëm fan mun arab nag ndeysaan Cheikh Diop waaw moom la bàyyi tagg nag fat shabun rafiun rabihun xatamtamu léegi bàyyi ngi tëj lii 1 2 3 4 5 6 7 juróom-ñaari bayt yi moom daanaka nit mën na ko def wërdu booy ñaanee moom ñu ko renc ci sax mu ne ya rabbi bidaati wa bisifati fa kun lana fi sairi alxaalati sabit qulubana ala alimani waltahdina li amali alixsani wandur ilayna wansuranna diina addi xuquqana wa addi dayna wa hab lana durriyatan mubaraka takunu lillahi bila musharaka wa jazi anni kulla man qad axsana ilaya min rabbi aljaza alaxsana bilmustafa alshafii yowma almahshari xayri alwara man qad xubi bilkawsari alayhi salla rabbuna wa sallama wa faada bilxayri lana wa ammama yow yàlla maa ngi lay ñaan di jotli ko sa jëmm ji ak sa melo yi fakkun yàlla na nga nekk lana pour ñun fi saayiri xaalaat ci mborem xaal yi fu xaal buñ nekk rek yàlla nag ñu nekk réew yàlla sabit yàlla na nga saxal xulubana suñu xol yëpp alal imaan yi ci gëm yàlla gu sell wal tahdinaat yàlla na nga jubal ñu li amalil ihsaan yi ñuy jëm ci daa'iman jëf ju rafet wandur te yàlla na nga xoolab yërmaande ak jokk ilay naa jëm ci ñun wan suran na yàlla na nga dimbale lool ak diina ji addi yàlla na nga joxeel ñu à la place xuquuqana suñu xaq yi ñu war a jox nit ay nit joxal ñu ñooña gërëm fayal ñu à la place wa addi teel na nga fayal ñu adday na bor amin hey bor ba garaaw na de wahab teel na nga may la naa ñeel ñu zurriyatan njaboot mubarakatan guñ barke tëkkuunu jaboot goo xam ne tëkkuunu danañu nekk lillaahi ngir yàlla rek bilaa musharaka ci du bokkaale yàlla
wa jaasi teel na nga fay anni walis ma kulla man qad ahsana ilayya képp ku ma defal lu baax yal na ma ko fayal min rabbi jazaa pay ga al ahsana gay gën a rafet loolu nag maa ngi la koy ñaan biir Moustapha di ko jottali ko kuñ tànn ki sallallahu alayhi wa sallam ashafii kay aji ram-ramam gu magga yowmal mahshari bés fang ba kan la xayri war a gën ji mbindéef man ki nga xam ne xat xubiya mayeef na ko bil kawsari ci inaatinaka al kawsar alayhi ci moom moomu salla rabbuna yàlla na suñ borom julli wa sallama wa faadat yàlla na bëbb ci baaxam ak barkeem bil xayri ci yiw lanaa ngir ñun wa amamaat na fayda bi dajale loolu mooy rexla ko laakiriya mu ne tukki mi ci dernière guddi ci weeru tabaski 1366 de l'hégire ci la départ ñu Dakar départ boo chiffré walan yajal allahu lil kafirina alal mu'minina sabilan boo ko chiffré yàlla du may ndam jullit ñi maanaam yéefar yëpp ci kaw jullit ñi mukk boo ko chiffré mooy at moomu mu ne mi ngi ñibbisi ba ñëw Medina ci bés bi mujj ci safar mooy 3e mois bi tamxarit muharram safar non 2e mois bi mooy maanaam tamxarit diggi gàmm waaw bés bi mujj maanaam daal tukki mi ñaari weer la fekk déjà ñu am beneen date buñ kii nasru minallahi fatun xarib boo ko chiffré xam gannaaw gi fatxu yu bëri ñoo na foofu mi ngi sant yàlla mi nga xam ne ci xéewalam rek ak màggam ci la yu baax yëpp di commencé sotti macha allah ki ko bindoon bañ dëgg ci pour mool ko nag mu Lamine Njaay la mais daf ne Baba Lamine maanaam daf ne maanaam tudd na kan ku melal ne man mi maa ko corrigé alors incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. suñ déggee firi bu baax mooy bàyyi li mu def fi mu jaar yëpp firi na ko wax na ko. waaw firi na ko bàyyi dara. boo dégloo firikat yi dama cee dégg yu bëri yuñ firi yoo xam ne nii boo dégloo baytu bi bàyyi waxut ko ci. waaw bien sûr. muy dalee ci boo dalee ci kii papaay moo ñang moomu. firikat yi bu ñuy firi dañuy wax ne mu ne bàyyi bi mu tese foofu mu boot bàyyi ci ndox moo ko jàllale ndox mi. waaw loolu la danañu firi loolu ci boo dégloo nekku ci. te dama yaakaar ne xëy na gars yi neexal na ko ne waaw am na élément yoo xam ne bàyyi tudd ko. soo ko ba di jàll fenn mu attan bàyyi. waaw ci bayt bi muy tudd maanaam doom di gërëm doomam yooyu di leen wax nañ mel ni ba dégloo firikat yi ñu ngi dalee rek ci Papa Dame ak Cheikh. yëpp nii sa mi mi ngi tëb ak yow mi noonu. xam nga dama ko ciy déglu. fii yombul la. waaw mu mel ni tamit ci biir fi mu gërëmee kii boobu noonu maanaam Elimane jooju. dafa mel ni am na ku ko njëkkoon a doyoo dal booy ci firikat bi ni mu waxee maanaam xam ne fu mu dëkk dal fanaan fa kooku daal xaw ko doyoo dal ba daanaka julli fajar sax defuñ kii ko faate xaw teel na faa jigee daal ci gàttal ci ñuy wàjj firee noonu yooyu daal laa doon bëgg a kii loolu moom xam nga lenn rek mooy mun a am xam nga ci reex la bàyyu Màkka ba bu njëkk ba xam nga am na ci événement yu mag yu mu tuddul gannaaw gi moom moo ko waxtaane waaw xam nga nag kuy bind peut-être yow yaa xam li nga jox priorité pour génn ko bon Ibou Niang xam nga moom ku yëngatu la woon moom fexe na ba jël kii xam ko bi sori la ñuy wax rek léegi nii fexe na daal moom ba dem ko yës bàyyi ñëwaat mais nag fi ñu jaaree ci aw xur ak yooyu fu mu ko bootee waaw mën na mais fi mu ne kenn dootu ko mën a. waaw parce que boo dégloo laaj bi fi mel ni bàyyi ñu ngi dem ak ñëw Conakry dal Conakry. dem ak ñëw waaw mais nag yooyu fekke wu ko moom. te am toon kii daf ko kii. moo tax bon firikat bi nu mu ko mën a bootee foofu xaw ma jaaxal daal te moom daf ko fekk gannaaw gi. xam nga bàyyi daal dem Guinée ci oto la deful wax naa leen yëfam yëpp dafa am ay ndigal
mais nag mu ne na ko fa otoom fekk déplacement bi ci biir nag mu def foofu otoom boobu oto boobu sax bàyyi jënd ko 0 kilomètre ko ci jëndoon ci benn naari Beyrouth bu nekkoon ci bâtiment boobu ci wetu chambre de commerce ci wetu kii fii Ahmed Khalifa mosoon tuddee immeuble Allahu Akbar waaw foofu la kooku moo ko jaay booto ko woykat yi arab yi sax wax nañ ci naas parce que dafa nekkoon oto boobu c'était bien am na sax benn Moxtarul Hamid moom nee na moom dafa bàyyoon du dugg oto mu quoi bi mu gisee bàyyi dugg oto nag la jubóog oto macha allah jërëjëf jazakumullah waaw alhamdulillah ay jàpp naka tey ah non loolu la sax xam naa yàlla mu digg waa 4 ans 2007 ans 2007 ça va alhamdulillah dégg nga ñëpp maa ngi laaj je pense que dañ ngi jóge mu ngi jàngale mooy jàngale Tijaan seetaan di daganal mooy wirdu ñoo ne la salaamaaleykum bu Amadou Ba ne waaleykum salaam ma ne waaw dafa ndànk ci rajo bi ne bi asalaamaaleykum ne Amadou Ba waaleykum salaam dafa ndànk di non après demain tegal ma mu képp ku ci nekk war nga bu ñu ñëwee ci yow laaj la salaatu fati war nga ko mën a bind ba mu mat jox ko suñu loolu mënoo nekk taaj waa ji détail yooyu waaw te nag di ko dëggal ne seex moo ko wax ci yoon bi waa ji dem kii mu ngi détail yooyu daal la ko toppee noonu toppee ko ba nga xam ne daanaka boo fekk kenn duuti yan foofu non du mu doon waaw kay bon xam naa ko insha Allah xam nga yooyu dafa garaaw dafa danse kii boobu nee na kii boobu bi may laaj Pape kii nii Pape Seye xam nga comme waa ji mi ngi nekk ni kii ñan bi mi dem seeti waaw bi mi dem ci Baye xamut ak moom xamut ak moom Baye wax na aussi ne xam na fu mu dal mais waa ji dafay nekk ni comme moom nag bi mu demee Baye war a jàll ndox mi comme dafa sedd ñu ndox moo kii nan naa ko boot jàllale ko ndox mi xam nga koo xam ne moo ko fekkee soxla mu koy jàll mu koy jàllale ñu fa jiit noo ko jàllale mu ñëw war a jàll ndax mi am problème parce que sedd bi ak ndox mi ñu jàll ko xam nga loolu la ko quoi
am bis ba déglu bàyyi moom avion la jëm dem. yegg am na ko dal. kii nag la jaar sax moom koo xam oto fan la mën a yëg. waaw maanaam ñaareel bi teg ci kii dafa wax ne bi mu ñëwee ki mu njëkk sëriñ bi mu njëkk daal kooku dafa ko dalal maanaam daanaka defal ko benn kii bu daal kii rek dalal voilà non dama ko doon xaar. daanaka te fajar si jot waa ji judd bi fi ne te mu jógi benn xale moo ko fekk ñu woon ko seen daara foofu noonu ñu dem dali foofu